yow mi ko doon laaj moo ngi nii yow mi ko doon séntu yegsi na ak seen société àjjana Firdawsi seen jaxla jeex na tey gérant ba di Modou Dame Diop nekk fii ci route de Bakhya bépp matériel boo soxla rek boo ñëwee fekk fi muy import wala export na nga bëggoon oto wala moto télévision téléphone portable climatiseur wala ventilateur te li ci gën a neex mooy bépp matériel boo jël ci moom bu la neexee na nga koy fay par tranche maanaam fay ko ci benn weer ci ñaari weer ci ñetti weer muy télé wala muy télévision ak lu mu mën ci doon neexul ba ñuy wax lu baax fii rek la am seen société àjjana Firdawsi gérant ba di Modou Dame Diop nekk fii Touba route de Bakhya képp ku ko bëgg a jot da ngay woote ci 77 320 67 75 77 320 67 75 waa seen société àjjana Firdawsi ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm. maa jóg di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tudd salaam maa jóg di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tudd salaam allahu di buur yàlla mi doon salaam di jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngeen gi yónneen alayhi salaam ku gëm yàlla gëm sang bi am salaam ca buur yàlla buur bay turam di salaam yónneen moom la buur yàlla may luy salaam mu doon yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam da'awtuka al-yawma salatan bi salaam ba léegi man idée ko soxna Ndeye Fatou soxna Ndeye Fatou bébé caat foog nga julli Mouri Mbaam nekk li ma nekk rek maa ne ko dégul doo am jaam dañuy génn dox seeni soxla soxna Ndeye Fatou man bëri ñu wax lool mais nag dafa mën a toog waaye li ma métti ñoom mooy dafa jàngul bébé jaar toog boobu lu bàyyi woon ñoom nit ñi xamuñ koo xamante ni dafa tëdd ñoom koy xala woo ko wàccu lañ xam waaye mën na maa lekk ba suur kenn du xam ne man waroon naa ko lu yàlla nëbb ma ko yàlla ma nëbb nit ma neexee woor amul borom kër nga amul dara koor moom man la rek def ko mënoo ko bàyyi ko waaw fii dañu woor ba ngoon seen koor yàqu ñoom dugg seen yi ñëw parce que mu doon ñoom moo am biir ñii duñ ko xam xaroon ko rek waaleykum salaam day ne waay jàmm rek ngeen ci jàmm ba coono yi kii laa lan laajte Mouri. Mouri waaw Mouri Mbaam waaw Mouri Mbaam bi dafa génnoon ah waaw yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi si am baax da nga koor gi ah ñoo ngi kaw ah yéen a ngi kaw baax na góorgóorlu leen rek bu ñëwee waaw nga ne ko dara dem si waaw baax na waat waaw dina ko dégg waaw dafa sew lu ne lañuy gis nag maa ngi gis naa ko teg soo la jóge sama film ak yàlla kese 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 ko xam
ay Allah ya Rabbi habli salam borom yërmande may donc bis laay teg dama caa sa weer dafa nekk léegi heure bi jot tey koor gi ah mel laa ko téye imam yi xamul tax mu yéex a noot la noonu kat imam bi nga jox heure pour demee noonu respect waay 19h52 léegi Bébé Thiat li ma ci jaaxal moom fa ragal koor tey yaa tey koor nu mu demee tey daa wàcc jàng dama laa sool ah c'est léegi rafet na nag mooy mbaam moom xam nga ngeen ma bàyyi de tàmbale da ngeen ngeen ma bàyyi tey damaa cap tey damaa cap ma bàyyi gën a gaaw de moom ban heure moo jot Bébé Thiat indi woo may kii sokolaa ba yow moo ci des di wax indi woo sokolaa ba dama ko fàtte xanaa doo dem jëli ji ko waaye doo jàppale sa yaay ci lii sax di bër di waaw sa waay am man de jaaxal nga moom waaw ñëwal waaw amal xel ñu waaye ndogu ngay woote di invité waaw ñëwal amal xel ah yaa ngi ci angal bi ma ñëw sax nga ñëw de waaw dagoon naa sa lox bii boo xam ne dinaa ko jékkal nijaay dama jéggoon rek waaye xamat mënu moom kan lay woo nii sax yow commencé la xel li nga am xel nag yow Bébé Thiat la Bébé Thiat waaw xel nañu teg nii fi mu ne nii adduna yaa ngi seen xel daal xaaral noddu loolu lislaam wax dañuy noddu seen xel daal asalaamaaleykum. doomu yaay waaleykum salaam rek xam bi ma lee yaa ngi si koñ bi waaw na ngeen def naka weer yi ñu ngi nii rek. lépp jàmm ah sant kay. naan kii ngeen da nga ne man sama gaale day ndogu yu neex la ñuy teg waaw mooy yoon sax. day ndogu yu neex la ñuy teg Bébé Thiat ah lii en attendant ñu préparé papa wax rek heure bi daa ñett lan moo xew dara xewul waaye xel leen ni léegi heure bi jot Modou Mbam yow lan mooy sa problème yow mun a bàyyi rek bu heure bi jotee rek nga indi ay problème Mbañu dara de lan la du dara ngay xiiwul de Mbañu dara sama yaay ma sama xarit la man damaa gis ngay dee sama xarit nga am waaw jox ko jox ko waaye yow non mën naa dem yaay mburu Bébé Thiat nga ko jox déedéet demal dugal dem feneen mburu ndogoo Bébé Thiat nga ko jox feneen ndogoo de pañ bi jox ko tegal ma pañ bi fii tegal ma yaay tegal ma pañ bi yaay tegal fi pañ am na lu xew moom lii la mu doon yaa ngi gis kii ba ko jox suñu ndog bi yëpp ñu dañuy lekk kon. yow laa xam sa lépp yi ngeen fas waxuma yow dégg nga yow mën naa wax fi sànq yéen fa la mu bam fii. waa di dëkk ba dañ ma kaa jox nag Mbam nag ndogu lu mënta dem nag itam nag kaa bàyyi rek am na lu xew de yaa na nga ndogu bay bëgg a dee dégg nga na nga ndogu bay bëgg a dee kër gi maa joxe dépasse man sama yaay taxawal la day gën si mbedd na waaw koor gi daa tar lool. nañ de wuti nga la bëri yaay nga koy ndaw dégg nga képp ku dama ak sama xarit bii ñii sax da ngeen war a wax jóge te xam naa dafa leen jéggi ñu toll mooy yaay lii doo si wax nii. ah wóor ba heure bi kenn yëngu waaw waaw Modou Mbam lii moom mooy la sa xarit bi lu xew moo ko fi indi yow foo jógee yow ana seen waa kër ña nga fa de. xanaa yow seen waa kër togg ñu ndogu ah toog nañ ko kay. déedéet nga togg heure ndogu bi nga ñëw suñu kër gi mais kii moom. wax fi li fi wax ba sama nijaay jox leen ma ndogu waxat waxu fi dara la fi dara waxu fi dara la fi Bébé Thiat sama loolu xarit papa da ngay xarit la yow xool waay. waaw. yaay bàyyi yaay wala yaay waaw imam moom waaye fi yow nekk ñu ngi war a ba nga dem si ndogu ngeen bëgg kaa jox kii jógee si àll ba xamuñu kan nga bëgg ko jox si ndogu li. waaye ndigo nu ah Modou Mbam lan moo xew ci téléphone bi dara xewul ndey faatu dañ ko bëgg déedéet mun ma koo xam sa bii ak garaaw téléphone bi sa bii ak garaaw sa bii moo tax ab sa la Bébé Thiat kay lii tax ñu ne sa papa du ndogu lii tax ilaha illallah. ay man mii yow kon yow yow bu ma demee marché kay nga def lii kii du man yow kon nijaay ñi nga nekk ci yow xame woo yow xame woo sama xar kanam yow yow lii ma waxoon naa koo nangu 30 ans ñu koy sëy xame woo man la xaritam bi moo la feeñal
ah nijaay rusloo nga nag. bébé caat jógal ñu wuti ndox yow mii yow. jógal yow nga ne kii du yow soxla lii yow. Bébé Thiat yow doo am ñaanu waajur. yow soxla ma sa ñaan. këm ak sa yaay. soxla ma sa ñaan. soxla doo mos a am ñaanu waajur. yow mi bëggoon yow da nga làq lu bari yow. da nga may joxe. añee ba pare man ceeb. bébé caat bàyyi ko kii bu ko wax dara bàyyi ko yow nag ba nga ñëw tas suñ kër gi def fi li nga fi def man ngaa dem bu ko faale yow bàyyi bu tegee rek nit ñi tëdd bu ko faale yow dawal lekk bu ko faale. waaw baax na xaaral ma ñëw dem waay sa est-ce que ndaw di nga àggale sa kër sax. mooy daal da ngay jël loolu. jël palaat waaw. waaw boo leen dem doo leen fi wàcc lii. jëla daal ma may la. dama wol ak saret mbarit bi mu jël si di des. waaw.